ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoom ngeen di gis noonu da ngay dem dañoo tase ak ñi nga xam ne ñoo di waaye Pastef yi gis ngeen combat bu Anta Babacar Ngom ci département bu Mbacké gis ngeen ko ñoom ña ngay wéyal en direct ci Buzz 221 HD mbokk yi gis ngeen ñi nga xam ne ñoom ñoo di wooye Anta Babacar Ngom yi ñoom ñoo nekk noonu waaye itam deseet ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pastef wala sax ñu Diomaye président mbokk yi gis ngeen ko noonu gis ngeen seen spécimen yi gis ngeen ko ñoom la ñu wax mooy Anta Babacar Ngom ñoom nee na Anta Babacar Ngom la ñu daal di bëgg ngir mu doon nga xam ne moom moo di 5e président du Sénégal gis ngeen ko noonu seen combat ngi noonu di dem taseeg itam combat bu Pastef mbokk yi la gis ngeen ko seen combat ngi noonu waaye itam taseeg combat bu Pastef gis ngeen ko fii ci département bu Mbacké Anta Babacar Ngom ñoom loolee rek la ñu daal di wax ngir bëgg mu doon li nga xam ne moom moo di 5e président mbokk yi lay gis ngeen ko la combat de Anta Babacar Ngom gis ngeen ko mbokk yi gis ngeen ko noonu gis ngeen ko mu mel na jeexagul waaye terewul ñi nga xam ne ñoom ñoo di boy Pastef yi reste nañu fi nga xam ne fii la ñu daal di nekk gisuñu fi li nga xam ne moom moo di coow gisuñu fi benn coow gis ngeen mel na ne jàmm daal la ñu daal di seq ak salaam gis ngeen ko noonu convoi bu Anta Babacar Ngom ngeen di gis noonu convoi bu Anta Babacar Ngom gis ngeen ko noonu mbokk yi ma ngay dem convoi bu Pastef mi ngi ñëw gis ngeen ko mbokk yi gis ngeen li nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké jaa ngeen jëf